maa ngi laaj léegi ndax sëñ bi moo wax ma jël kàddu ndax waaw alhamdulilah jërëjëf ndax tey fii moom comme d'habitude rek dañ fiy ñëw pour bokk ci taalibe yi gunge ko donc loolu moo ñu fi indi ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp di jiital ci nuyo bi alxalifa Cheikh Ibrahima Ba yàlla na ko yàlla may fan gudd ak wér yaram may ñu ko ñun ñëpp loolu moom nañ koy di ko ci boole rek di nuyu kilifa yëpp yi nga xam ne ñu ngi fi ñu fekk leen fii di nuyu sunu baay le porte-parole de Daarul Muhibbina di sunu baay Souleymane Ba di nuyu sunu baay El Hadji Saloum Ndaw di nuyu sëñ Wilane mii ñi nga xam ne mooy jëloon kàddu ci turu taalibe yi te fàttali histoire loolu nit ñi dañ koy soxla génération yi dañ koy soxla histoire yi ngeen xam te fekkee ko wala ñu nettali leen ko te mu wér da leen ko wax dafa am solo te jeexital yu rëy nag moom lay def ci ñi bëgg ndax dafay yokk seen shawq maa ngi nuyu al imam Mass Ba alaaji Mass Ba ak délégation bi jógee Ngodiba yëpp ak fii di Jama Faara waaye Daarul Muhibbin yëpp ci département bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu waaye di nuyu aussi parrain bi ak marraine bi soxna Bodé ñu ngi lay féliciter bu baax nag di la ñee ci sa bés bi nga am waaye di nuyu bu baax sëñ Moussa Gueye ak ñi mu àndal nga xam ne samay xarit lañ samay wëllëre lañ ñoo xam ne jaxasoo naa ak ñoom bu baax a baax li ñu wax ci sunu papa El Hadji Cheikh Gueye nangu nañ ko bu baax a baax ku oyof la ku yaatu la moom ku mu gis rek daanaka def na la moroom man bi ma demee États-Unis daaw góorgóorlu naa ànd ak le consul El Hadji Ndaw ba dem fekk ko këram te balaa booba moom moo déplacé wu ñëw fekk ñu ci hôtel ba man ak le ministre Ablaye Seydou Sow kon muy ku baax ku yaatu njabootam nii rek lañ mën a mel monsieur Dramé ñu ngi lay féliciter bu baax ci sa kaddu ak mbëggeel gi nga xam ne feeñal nga ko tey te mbëggeel moom lu am solo la yàlla may ñuy bëgg di bëgg lu baax ki nga bëgg nag gën koo jublu rek mooy Maulana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu paccat ko moom lu jafe la waaye boo lu la yàlla dimbalee nga gindeeku lu am solo la ku wax ne ana nafsu wal afaqu mahma ra'aytaha tarani fa inni kullan min indi rabbi foo koy jaar kon jublu ko lu am solo la lu am solo la aussi ci génération bii ñu jëm ñu nekk ndax matérialisme le mondialisme la mondialisation l'évolutionnisme yooyu yëpp tax na ba nga xam ne mu ngi fëkk nit ñi ba daanaka sax gëmatuñ nit moom bu gëmatul rek daanaka rek bàyyi ma la Charles Darwin boroom xam-xam la ci Angleterre moom moo décrire l'évolutionnisme moo wax ne nit dafa jóge ci sindax di dem ba ci golo ba avancé loolu théorie la boo xam ne am nañu ko gëm mu am nag ñoo xam ne dañoo cosaanoo ci diine yi nga xam ne dañoo kennal yàlla muy le monothéisme muy le judaïsme di yahud yi di le christianisme di chrétien yi ak l'islam di jullit yi mu am ci ñoom ay boroom xam-xam yu taxaw contre loolu indi ci ay firnde ñooñu la ñuy wax les créationnistes bi ñu jàngatee doomu aadama ak bàyyi ma
dañoo gis ne ñoom ñëpp matière yi nga xam ne moo leen composé yëpp benn la. boo jëloon benn mbott nga rey ko def ko sunguf yóbbu ko ci laboratoire même matière yi ngay gis ak les autres êtres vivants muy garab yi ak liy dund. kon foofu am na ku taxaw koo xam ne moo séparé gannaaw bu mu composé même matière bi mu séparé ñi nekk ay bàyyi ma wala ñuy dund di dox ñeneen ñi nekk ay garab toog sur place. bi ñu gënee yokk gëstu bi dañoo gis ne ci ñi nga xam ne ñooy bàyyi ma yi li leen différencier ak nit ñi dafa am yoo xam ne ñoo ko bokk. bu njëkk bi ala kulli xaalin danañ wut luñ lekk la recherche de la nourriture ñëpp ko bokk. mu demaat ba ci kanam mu gis ne ñoom ñëpp danañ wut fuñ làqatu fuñ dëkk muy la recherche de l'habitat. beneen bi mooy ala kulli xaalin pour que xeet bi mën a xeet bu mënta doon mën a jëm kanam reproduction dina am mooy sëyante muy la reproduction. mu des benn nag mooy bi nga xam ne moo différencier mala ak nit mooy ngëm mooy ngëm-ngëm la spiritualité. léegi nag suñ jamono ji di nga gis ne génération bi commencé génn fu mu ne gëmuñ sëriñ amul luñ gëm kon ñooñu nekkatuñ nit ñoom ay bàyyi ma la. loolu moo tax ci siècle bii en tout cas ñu soxla ñu mel ni alxalifa Cheikh Ibrahim mi nga xam ne discours am c'est un discours persan day dugg te mën na ko wax ci langue yu bari te amul complexe jeune bu ko gis doo am gàcce pour ànd ak moom. kon ñoom waruñ noppalu de am nañ mission bu rëy te seen mission nag wartu sax yem Sénégal loolu moo tax sax xam naa muy génn ñu koy ñaanal yàlla may ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram. suñu àndeek moom sant yàlla rek la waxoon naa ko Taïba wala feneen laa ko wax ma ne nit ki heure bi ngay am xewal da nga koy dund ndax fii papay mbaara mi moo fi nekkoon am na ñu ko fekkee woon daje yañ daan def fekkoon doon nañ ko filmer dinañ ko mën a xool waaye mënatuñ ko xool ku ca nekkoon nag tey yàlla dimbale la ngay dund mënutoo fexe ba daje boobu amaat. kon nag boo amee daje yi da nga koy fuglu dund ko te loolu sax mooy aljana nag di lu neex nga koy dund xam ne yaa ngi koy dund loolu lu am solo la. kon sëriñ bi encore une fois ñu ngi lay réitérer sunu cofeel ci yow te duñu tricher nag yàlla ñu yàlla musal ci tricher yàlla ci yàlla musal. résultat ku ko bëgg il faut que nga dëggu même li ngay jéego lum ndaw ndaw rek na dëggu rek ñun de loolu lañu ànd ak yow ndax sunu maam de noonu la àndee ak sa maam te amoon na résultat sunu baay àndee woon ko ak sa pap te am na résultat ñoom nag lañ mënoon man sax mënuma ko ndax ku sikk laa ku jeng laa ku matadi laa waaye nag sama xol moom ala kulli xaalin fas naa ci ànd ak yow ci zahir ak ci baatin comme la sëñ Bay waxoon rek bàyyi suñ melee na ne tamit xamal ne suñ xol ñun yow la bëgg ndax nag ci liñ xam ñun dëgg-dëgg ci àdduna bi fi ñu toll ak fi ñu jëm bëgg mucc ñun ñëpp wax dëgg yàlla ku ànd ak yow jàpp naa ne dina mucc ku ànd ak yow tamit dina yegg insha allah yàlla la fa la cat may la fan gudd ak wér-gu-yaram jamono ji bari na mbir waaye ñuy jéem a di xàmme te bañ a topp rek nañ fexe résultat moo am solo loolu rek laa ci bëggoon wax di nuyu anticiper monsieur le maire maa ngi koy woo léegi nii envoyé na message ne mu ngi ci yoon en tout cas fekkee amul empêchement dina ñëw waaye bu ñëwee tamit mu gën ñu téyel suñu dëkk bi nag di fii di Njama Faara ci suñu dëkk yi la bokk dëkki taalibe yi la kon bu ñëwee moom danañ ko soufflé mu gën a jàpp fii comme ni ma ko waxee woon kàccoot ñu gën a bàyyi xel Taïba ak Katakel ak Njuujeen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.